yoonu musaa wi dafa misaal xéewal yi waroon a ñëw takk ndeer la ci yëf yu dëggu yi waaye du ñoom ci seen bopp. looloo tax mënula yeggale ci mat gi ñi ñëw ci yàlla, ndaxte at mu nekk duñu jóg ci jébbal yàlla sarax yooyu. sarax yi ñuy def bu ñu mënoon a sellal ñiy jaamu benn yoon ba faw, kon dinañu leen bàyyi, ndaxte dootuñu am yeraange ci seeni bàkkaar. waaye dañuy fàttaliku bàkkaar yi ci sarax yi ñuy def at mu jot, ndaxte deretu yëkk yi ak ju sikket yi mënuñoo dindi bàkkaar yi. looloo tax bi muy wàcc àddina, kirist nee na, bëggoo saraxu mala walla beneen sarax, waaye aw yaram nga ma defaral. sarax yi ñuy lakk walla sarax yi dindi bàkkaar yi benn neexu la ci. moo tax ma ni dama wàcc ngir def sa coobare yow yàlla, mu dëppoo ak li ñu bind ci sama mbir ci téereb yoon wi. wax na bu jëkk saraxi mala walla yeneen sarax, sarax yu ñuy lakk walla sarax yiy dindi bàkkaar bëgguloo leen te benn neexu la ci. teewul yoon wi moo leen santaane. noonu mu tegaat ca ne, dama wàcc ngir def sa coobare. noonu toxal na jëfiin wu jëkk wa ngir wuutal fi weneen wu bees. te ci li kirist def coobareg yàlla bi mu joxee yaramam sarax benn yoon ba faw, moo tax nu sell ci bàkkaar. bés bu nekk sëriñ sa dañuy taxaw di liggéeyal yàlla, di sax ci def sarax yu mënula dindi bàkkaar yi mukk. waaye nag sëriñ bi di kirist bi mu saraxee sarax bu am doole ngir dindi bàkkaar yi benn yoon ba faw, dafa toog ca ndeyjooru yàlla di xaar ba kera mu daaneel ko ay noonam ci kanamam. noonu ñi ñuy sellal ci benn sarax rekk la leen yeggale ci mat ba faw. te it xel mu sell mi seedeel nanu ko. dafa jëkk a wax ne, borom bi nee na, kóllëre gaa ngi, kóllëre gi may fas ak ñoom bu bés yooyu le weesoo. dinaa def samay ndigal ci seen xol, bind ko ci seen xel. noonu mu tegaat ce ne, dootuma fàttaliku seeni bàkkaar walla seeni tooñ. kon nag fu ñuy baale bàkkaar ajootul sarax su koy dindi. mbokk yi, ginnaaw nag deretu yeesu may nanu sañ-sañu dugg ca barab bu sell ba sell, nuy jaar ci rido bi ci yoon wi mënu ubbil, di yoon wu bees tey dund, maanaam ndax li mu joxe yaramam sarax te mi ngi dund. te ginnaaw am nanu sëriñ bu mag bi yilif waa kër yàlla, kon nanu jege yàlla ak xol bu laab ak ngëm gu ànd ak kóolute, am xel mu dal ci bépp yaraange ak yaram wu ñu raxas ci ndox mu sell. nanu jàpp ci yaakaar ji nu am te bañ a toqi, ndaxte ki nu dig lu mu wax def ko. nanu seet ni nu mën a xiirtalante ci mbëggeel ak ci jëf yu baax, te bu ñu bàyyi suñu ndaje yi ni ko ñenn ñi di defe, waaye nañuy nàddante ci ngëm, di ko feddali fii ak yéen a ngi gis bisu boroom bi jub si. ginnaaw ba nu nangoo xam dëgg gi ba noppi, bu nu teyee di def bàkkaar, kon sarax dootul am ngir bàkkaar yooyu. déedéet, bu nu defee noonu dinanu tiit di xaar àtte ba, muy taal bu yanj bi wara lakk noonu yàlla yi. ku weddi ndigali yoonu musaa wi te ñaar walla ñetti nit seede ko, dina dee ci lu amul benn yërmande. ku xeeb doomu yàlla ji te fonkati deretu kóllëre ji ñu ko sellale, te muy toroxal xelum yàlla mi indi yiw, naka la mbugalam wara gën a yéese. xam nanu ki wax ne, man maay àtte maay fay jëf, te newaat na, boroom bi dina àtte ay gaayam. ndaw tiitaange ci ku sàggan ba tàbbi ci loxooy yàlla jiy dund. fàttaliku leen bés yu jëkk ya, ba leeru yàlla tàbbee ci yéen, dékku ngeen xeex bu mag ci fitna. léeg-léeg ñu saaga leen ak di leen sonal ci kanamu nit ñi. léeg-léeg it ngeen taxawu ñi ñuy def noonu, ndaxte bokk ngeen naqar ak ñi ñu tëj. te nangu ngeen ak xol bu sedd ñu foqar ñi seen alal, xam ni am ngeen alal ju gën te di sax ba faw.
kon nag bu leen sàggane kóolute gi ngeen am ndaxte ëmb na yool bu mag dangeen a war a muñ ba def coobareg yàlla soog a jot li mu leen digoon ndaxte lii la mbind mi wax ci kanam tuuti ki war a ñëw dina ñëw te léegi mu agsi ku jub ci sama kanam dina dund ci kaw ngëm waaye bu delloo gannaaw sama xol du sedd ci moom nun nag bokkunu ci ñiy dellu ginnaaw bay réer waaye nu ngi bokk ci ñi am ngëm tey mucc